subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki àdduna, mbokki diaspora, mbokki Sénégal, ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Cheikh bu Mouhamed Kounta yàlla nañu ko yàlla fayal. di wax appel boo xamante ni ñu ngi jot ndigal ci xalifatul am li tariqatil qadiriya di Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh bu Mouhamed Kounta, moom mi nga xam ne moom moom ndànk, moom moom Njaasaan, moom moom Ndeer, moom moom Sanc. ñu leen di ndokkeel ci turam ci weeru maamam bi nga xam ne mooy weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy première taalibeem war a màggal juddu maamam niki le 29 insha allahu rabbi di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent. yàlla defit ci diggante bi njaboot gi genn xalaat ñëw jaayoonteeg moom ci bisu maamam di bisu Cheikh Bounama tombeeg fukki fan ak ñett ci weeru safar bi ñu màggalee juddu demuk maam Cheikh Bounama. bi ñu ñëwee ci kanamam lañu sàkku ndigal ci moom ngir kuréel gi nga xam ne mooy jaayonte ak maam Cheikh bu Mouhamed Kounta borom Ndiassane. kuréel gi nag njabootu taalibe yi, njabootu Kounta ñoo ko sos. ñoom la sëriñ bi jël jox mawlud bi ñu war koo def niki alxamis ji ñu jëm di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tubaab, waaye tombeek fukki fan ak ñaar ci weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy weeru gàmm, muy alxamis ji ñu jëm. sëriñ baa ngi ñu ci woo ñëpp, ñu ngi ci woo bokki taalibe yëpp. waaye mu am liggéey boo xamante ni moom ci boppam moo koy defal boppam, muy woote ci jaayonte bii nga xamante ni compte boo xamante ni compte Cheikh bu Mouhamed Kounta la borom Ndiassane. képp ku fi toog rek yaa moom compte boobu. tey nag moom la yàlla dogal ci kippaaram compte bi mu joxe ci ndigal ngir njaboot gi taxawu ko. kon sëriñ bi nee na alxamis fépp fu taalibe ne, fépp fu doom ne, fépp fu sët ne, fépp fu jarbaat ne, mu ngi lay woo ci bisu maamam bi, waaye ci bisu doomam ji di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. programme bi nii lay tëddee 4h30 insha allahu rabbi dinañu jàng alquran. suñu ci jógee dinañu jàng ay salaatu ala nabi, dinañu def ay askar yoo xamante ni ci kër gi lañ leen fekk mag ñi daan ko doxal. insha allahu rabbi dinañ ko def. suñu ci jógee bu ñu jullee timis fii ba pare ñun ñëpp danañu àndandoo dem ci jumaa ji daal di fay doxal téere boobu nga xam ne mooy téere Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti muy Nafxu-Tiit bi diggante timis ak gée. suñu jullee gée ba pare ba xéewlu ba pare nag foofu nag la mbir mi ne. gaa ñi tëggkatu tabare yi Cheikh bu Jóob ak équipe am Pape Samb ñoom ñëpp ñoo koy fanaanoo ba bët set. beneen bi ci des mooy temu gàmm gi insha allahu rabbi lancement bi ci jouru mawlud bi la. moo ngi jëm ci wàllu économie, te ku wax économie di nga tudd Cheikh bu Mouhamed Kounta borom Ndiassane. insha allahu rabbi kon ñu bàyyi loolu xel. te ñu bàyyi xel tamit ci mbas mi nga xam ne mu ngi ci réew mi, sëriñ baa ngi ciy def ñaan. te ñu sartoo ak barrière yi nga xamante ni kër docteur wax na ko, sëriñ baa ngi koy wax. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah.